asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ko ci ne sa tur ak sa sant fedd li suñu konn ak suñu cofeel ci yéen rawatina ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi te di ko topp tey nag dañ leen indil gént jaat mooy li ñuy teg néew bi mu faatoo ngir dem yóbbu ko denc ko. Gént jaat nag ñu jox la ko wala ñu tegal la ko wala nga gént faatu ne ci kawam tëdd ci kawam wala nga gént faatu mbooloo mi yëkkati la wala nga gént faatu mbooloo mi yëkkati la jëmale ca armeel yi yëpp am na yu muy tekki wala nga géntal ko nit ku gént nag ñu indil la jaat loolu day tekki dig bu jot mooy bu fekkoon ne dañ laa digoon dara danga ci jot. Waaw bu fekkoon ne da ngay lijjanti dara dana sotti bu fekkoon ne looy xaar pour jot ko léegi mu yegsi loolu la wolof tudde dig bu jot. ku gént nag war ci jaat booloo mi yëkkati la comme niñ koy defe néew kooku ak ngi yëkkatiku la alal ju yokk la ak pal la it bu fekkoon ne koo xam ne day xëccoo ak pal dana tekki loolu. ba tey bokkul ak koo xam ne danga gént tëdd ci ak jaat nga xam ne kenn yëkkatiwu la danga gént rek tëdd ci kawam loolu dana tekki ay jafe-jafe wala ay gàllankoor li ci gën daal mooy nga ne ci kaw ñu yëkkati la ci kaw loolu moom moo baax. ba tey bu fekkee danga gént tamit gis néew bu faatu ñu yëkkati ko yow nga bokk ci ñi jàpp ci jaat bi loolu alal joo xam ne danga ciy bokk la wala danga koy seq ak ay nit dana tekki loolu. Gént yenu ab jaat yow nga bokk ci ña ko yenu daal nga bokk ci ña ko jàpp dana tekki loolu. ba tey bu fekkee ko xam ne dafa feebar ñaari gént nekk ci jaat naaw ca kaw loolu dana tekki diggu jot ak faatu ci moom roogoy tàggoo dana tekki loolu. ba tey ku gént nekk ci jaat di daw ci suuf maanaam yëkkati wuñ ko waaye jaat gi moo mel ne oto di daw ci suuf loolu ñaare am na ñu koy tekkee ab tukki am na ñu koy tekkee war gaal wala war bato ba tey ku gént ay jaat yu baree bari fi barab loolu xew-xew lay doon ba tey ku gént bu dee soxna ñaare moom it gént kasaalika ne ci kaw jaat ñu yëkkati ko ba ca kaw loolu ci moom dana tekki ak yëkkatiku ak pal ci moom wala borom kër gu muy am mooy mën naa tekki loolu. kon gént ñu jox la jaat dana tekki dig bu jot boo yéegee ci kaw mbooloo mi yëkkati la loolu ak yëkkatiku la. bu fekkee nag néew moo ne ca kaw yow nga bokk ci ña koy jàpp liggéey la bopp dang ci bokk wala alal booy seq ak mbooloo
wala alal jooy sàkk ak mbooloo. kon mbokk mi lii ak tënk la ci li jëm ci wàllu jaat. tubaab di ko wax cercueil xam naa yaakaar naa noonu la, waaye gis ngeen ko ci photo yi. ngeen way di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci lu koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.